fu waay ma jógee noo mën a mel nangu naa bëreeg yow. muy Balla Gaye numéro 2. et ñi nga xamante ni nag mooy mbootaay gi ëmb. lii di journée bi ñi ko tëgg moo di mouvement républicain des tailleurs et stylistes du Sénégal et de la diaspora mu doon ñoo xamante ni nii seen siège am nañ ko ca Mali am nañ ko ci Sénégal seen président mi ngi toog Mansour Aw waxtaan na ak Bombardier waxtaan na ak Rocky Balboa ak seen i manager ba waxtaan noonu ba juboo noonu comme que juboo noonu dañ leen fi indi pour ñu confirmer loolu ndax lii combat la boo xam novembre lañ ko bëgg Rocky amoo woon Bombardier am nga Balla Gaye nga yaakaar ni Balla Gaye gën a oyofal. waaw xam nga je pense que ñëpp xam nañ ni Balla Gaye champion la. boo leen fekk champion bu ne. waaw boo leen fekk champion bu ne mais man Balla Gaye taxuma jóg. man li ci kanam lay xool. yoon la rek yoon bi may jàll rek. ci moom mii yoon la rek. waaw yoon bi may jàll rek mais moom taxuma jóg. mais pourquoi Sénégal yi bëgg kut ko kut gis Rocky mu bëri. waaw bon xam nga Rocky moom je pense que ni commencé naa woon di bëri Suisse fa laa commencé. fa laa entraîné fa laa nekkoon di bëri. donc adversaire bu ne daje naa ak moom. mais nag dama dem ba ci yàgg suma entraîneur moo ne ma taxawal comme da nga bëgg a intégrer la lutte sénégalaise il faut ma def dóor bi ci yow. léegi su ma defee dóor bi ci yow nag boo paree dinaa la wax ba ma demee ba pare dafa ne ma rek pare nga jour boobu la taxaw télé ne leen attention Balboa mi ngi ñëw. benn émission boo xam ni. Mohamed moo ko defoon. waaw ci benn télé. waaw loolu la te loolu moo. te loolu moo dafa jot daal. mais Bombardier passé nañ ko léegi ñu ngi ci Balla Gaye mais Balla Gaye ñi mu bëreel moo ma ci jaaxal. Balla Gaye bëri naa ku ne. daan na Bombardier. Bombardier mi nga doon waaj a bëri. Balla daan na ko Balla daan na ko. waaw mais xam nga kooku moom defe naa yéen lay jaaxal mais man jaaxalu ba. waaw peut-être yéen lay jaaxal mais man jaaxalu ba. Rocky mbër la comme mbër yëpp dafa prouvé ca fa mu nekk ci bitim réew. te ñun ñi ay doomu Sénégal muy doomu Sénégal kon dañ ko war a yaatal ci dëkk bi. dëgg la bëri ak moom. bien sûr lu mu indi ndakaaru xam ko. bu dee man passage la mu xool waaye man du ma passage de. man. nekk ko fi pour Kaaba gi rek pour ñëw laal la dem. dafa am lu ma waxoon dama ne lu des sama carrière je veux finir à beauté. te dese na ma lu mu dee 1 an wala 2 ans. kon boog na xam ne am na combat. am na combat bu rëy. waaw nee na dafay jàng boxe. waaw ne ko bii yoon sax du ma song. je veux lutter pour 10 minutes pour un bagarre. ah bon. wallahi. Rocky xeexu 10 minutes boxe dina métti de. non moom laa bëgg. comme que nee na jàng na boxe ba pare. waaw nee nañ ko pare na. dama bëgg ñu raak 10 minutes ñu doog a bëri. Rocky. dama bëgg a Mali yëpp xam ne ñu ngi doog a am combat. waaw Rocky. je pense que ni 2 minutes. est-ce que dañ fa yegg sax. ci bon. est-ce que dañ yegg 2 minutes man ak moom. bu taxawee rek bëre bàyyi rasu bi taxaw bëre. xam nga Sénégal moom. gars yi rasu rek lañ fi nekk. non man du ma rasu non. mais man kay bu la neexee bu la neexee ñu rëdd fii. waaw nga teg sa tànk ma teg du ma reculer. kon dee na kon kay. jamais je recule pas. juboo ngeen ak promoteur juboo ngeen ak lépp. man ak promoteur bi wax nañu ba d'accord. ci kaddu gu wér. man xam nga ni dara du yàqoo ci man. ndax man yaakaar naa ni bëri naa fi bitim réew. ñu sàcc sama passeport nëbb ko ba bés ba jot. man ba ma génnee passeport damaa dem parce que bañ a yàq événement Sénégal te ki sàcc passeport bi xam naa ko xam na waaw Moustapha Dabarante bii doon toog fii di wax moom moo ko nëbboon man li ma wax ragal ko. mooy ba ngay waree bëre. ba ma waree bëre ji Moustapha Dabarante bi doon toog fii barki démb xam ma di sànni waale ay xeer ak yooyu. moom moo nëbboon sama passeport moo tax nit ñi nanu dal. information yi dina taxar naa seeti rek. man li ma wax daal mooy. Rocky mii bu yeboon xam ne am na combat man du ma fooyee combat. dañuy dem stade démb.